mbokk xarit salaamaaleykum daleen ak jàmm fi nga xam ne moo di Banlieue Production premier chaîne digital du Sénégal ñoo ngi leen di nuyu char nañ leen am nañu mbégte am nañu contentement saa su nekk ñuy jàkkal ak yéen fi nga xamante ne si moom moo di actualité yi nga xam ne moom moo ruus ici au Sénégal te nekk actualité yi nga xam ne moom moo gën a faar fii nii ci réew mi tey ñu dalal ci koo xamante ni xam ngeen ko suñu ay image xammee ngeen ko à travers talent bi ko yàlla mooy ak gëm gi mu gëm boppam daal di proposé li nga xam ne moom mooy talent bi mu yor fii ci réew mi ba ñëpp daal di koy ràññee muy Ndiaye Feugue Ndiaye nami mon frère moom maa ngi lay ziar maa ngi lay màggal di nuyu waa Sénégal yëpp. sa balaa jàmm la de. jàmbaar la. donc ngaa de dafa juna jàpp la. ala ci loo ne. maa ngi sant bu baax a baax di nuyu waa Sénégal yëpp. di la wax ni yow maa ngi lay nuyu sama xarit bi. di nuyu waa Banlieue Production. waaw. ayca moom mooy Ndiaye Feugue Ndiaye xam ngeen ko ndaanaan la liggéeykat la wax dëgg yàlla parce que Sénégal moom xam ngeen ni xamme nañ lu nekk ba mu des ndaanaan Sénégal moom d'habitude da ngay gis koo xam te si day man li mu doon mais dañ koy gis rek ci benn fenêtre rek lañ koy xaar tey dinañ waxtaan ak moom ci lu bëree bëri Ndiaye fan yi yëg nga actualité réew mi ni mu demee réew mi paccaxoo na dañ koy commencé tak ci sóob bi laa njëkk a dem ci ak musique parce que fan yi xam nga ni am na coow lu ndaw dox ci diggante Sidy Diop Wally Seck à travers quitté Banaya bi ak Omaro lim ci àddu ak ñoom Pawlish Mbaye naka nga dund actualité boobu nag man côté boobu nag dama ci àppoo seetaan. xam nga la moo tax. man mënatuma comprendre ànd léegi quoi. mooy dëkk bi léegi lu neex waaye lay ànd ak nit. te du noonu. dañu war a ànd ci ngor war a ànd ci digne war a ànd ci fulla ak fayda war a ànd ci li ñu boole moom mooy liggéey bi. mais gars yi des fois dañuy fàtte loolu daal di indi maanaam fi ñu toll ñoom. mooy succès bi. lu ci bëri succès bi moo leen di yóbbu bañ def affaire yoo xam ne après dañ koy rëccu quoi. te defe naa diggante yooyu noonu yooyu waru ci woon xaj. mooy kenn ku ci nekk rek du ko ba nga nekk di liggéey yaa ngi koy jëmbat. kon waroon nañ mën a xuus kenn ku nekk nga demal sa bopp. mais gars yi daal du ma comprendre. du ma comprendre carrément. fan yi xam ngeen ni ci ngi génn ci festivalu Ndar bi demoon ngeen Ndar n'est-ce pas. waaw ngeen dund fa ay spectacle yu doy waar. macha allah. neexoon na. waaw gars yi def nañ ay spectacle yu neex. gars yi nekk nañ fa nekk noo ensemble. am na lépp nag. su ma juumul ni ki démb la Arcos Guédiawaye waroon a presté foofee nga xam ne moo di ci Ndar peesu njagamaar bi ci sa loxo lañ ko fekkoon ci lañ ko doon dégg nga ci doon liggéey mu xëy génn sa loxo nekk ci yeneen loxo loolu la def. non njagamaar dama ci bokkoon ci artistes yi ko doon joué. mais mosuma yor pees bi. nekk naa nag Arcos Guédiawaye dirigé fa ay mois. mais njagamaar moom wax dëgg yàlla dama bokkoon ci artistes yi nga xam maanaam ba ñuy fonne njagamaar. premier jour bi nga xam ne moom lañ teg création njagamaar fa la ma fekk. parce que suñu jonne yàlla tey. mu am développement bu bare wax dëgg yàlla gars yi di ci liggéey di ci xuus nekk ay jàmbaar lool. maa ngi dégg écho yi maa ngi dégg di leen ñaan rek mu gën a kawe. mais am na benn temps boo xam ne yaa ko nekk Arcos Guédiawaye samp fa sa ndënd dem nañ ba sax dañuy dégg ay écho ñu ne Mbaye Ndiaye moo tas Arco parce que dafa bàyyi rek Arco bi dee. waaw koo gis am ñu topp ci ginnaaw. loolu moom par la force la. diwa ngi ne di ñëw yàlla suñu borom moo koy def. nekk naa Arcos Guédiawaye nekk ndoo fa ak ay nit. bi ma toogee ñu ci bare dañoo toog mais man bàyyiwuma quoi que dama feebaroon. ma feebaree feebar bi téye ma tënk ma xaw ma sonal xaw ma njett ma toog ñoom aussi ñoo nekkandoo ak man. ci sama feebar bi. loolu moo taxoon ñu toog bi ma tanee aussi ma nekk ci sama bopp di liggéeyaat sama bopp nekk tamit ci sama compagnie di liggéey moo ma teree waa delluwaat Arco. mais man mënu ma tas Arco. ndax Arco bañ koy sanc man mën naa. mais gis nañ ñu yow yaa taxoon salle di fees sa répétition bi nga fa doon def par rapport ak yi fa am pour le moment nii xam nga ñun ñu ngi dem Arco bu ñu fay nekk ñu ngi fa doon dem bi nga fa jógee ñu ngi fay dem mais am na changement boo xam ne lu faar la ngay xool xam ne fii Mbaye Ndiaye manqué na fi est-ce que du ñoom loolu moo tax ñu ni li Mbaye Ndiaye ñëwatu loolu tax Arco bi. déedéet bul wax loolu Arco bi ba léegi mi ngi fees ba léegi gars yi ñu ngi ñëw di liggéey si. dafa fekk ni kenn ku ci nekk ak ka la gën a. dafa bari ñoo xam ne ñu ngi jàngalee. te jànguñu. te faat suñu métier bi du ay caaxaan. barki Serigne Saliou Mbacké. gars yi dañu war a dem gëstu ji métier bi. am na ci ñoo xam ne succès moo tax ñuy jàngale. mooy feeñ nañu télé créé nañu benn compagnie. après ñoom ñu ngi jàngale léegi fan lay mujj ci ay détails ay wax yu ñàkk fayda xam nga da ngay dem ba sa ay secret yow personne bi yow sa ay secret dafay génn parce que xale yi waxoo leen dëgg. xam nga te gis nga xale yi léegi dañu mus de. Fall dama leen di yor naan leen lii ak lii nga dem gisante keneen di ko laaj kooku di leen expliquer. wax mooy indi wax lu ci bari du ci xale yi. daf ci am ñoo xam ne ñoom nga tuddee seen bopp mag ñi te duñu ay mag. gis nga mag du ci jëmm. mag du ci solin mag du ci waxin non. mooy am na ci ñoo xamante ne si dañu toog ci seen rukk di xaar nga defar benn xale ba mu baax ñu def ci moom leneen jël xale boobu noonu. man bañu ma xale bi nekk ak yow. mais yóbbu ko foo xamante ni suba njëriñam lay doon. maanaam boo ko jëlee nga yokk may paa nga wàññi. am na ñoo xam ne amul dañuy jëlee xale. bëggeel.
maanaam ñoom dañuy gis xale bi am ci moom cofeel jël ko utiliser xale bi yàq ba xale bi nekk xott ñu sànni ko. ci xale yooyu dañ ciy taxaw parce que Def sa Wareef su ma jumul nekk nañ benn lim bu takku ay at yàq ñoom ngeen ànd di liggéey ngay gis ni parfois yow ñoom da ngeen di xëccoo mais li ngay bëgg ci ñoom mooy lu baax mais est-ce que ñu ngi lay comprendre ni xam-xam moo tax nga leen di def loolu. bu baax xale yi ma comprendre la am. bi may doog a taxawal sama compagnie bi Def sa Wareef. 45 xale la ñu woon. yàlla def ñu li mooy maanaam lu dul dëgg du yàgg ma ni leen. bi ñuy toog ñu bari ñu wër ma ñu bari. ma ni leen gis ngeen lii garab la rek. day yëlbu ku ci bokkul da ngay rot. barki Serigne Saliou. ñu ci bokkul ñëpp rot nañ. te li ma te nii maa ngi lay wax ne leen ñi fi des nii am na ñoo xam ne dañoo war a rot dañuy rot. xam nga ñoo ñooy rot. mooy ñi fi nekkul te yàlla tax. ñu dëgguwul ñu bëggul théâtre am na ñoo xam ne man maa leen fa indi. am na ñoo xam ne benn Momo Sall bi fa nekk moo leen fa indi. am na ñoo xam ne xumbaay bi moo leen fa indi. est-ce que yaa ngi comprendre am na ñoo xam ne àndandoo gars yi dem festival dem jouer spectacle moo leen fa indi. mais képp ku fa ñëw te théâtre tax nga ñëw def ko métier. di def ci théâtre. Fall danga fa ngay des. lu fa am suba fa lay fekk. kenn du la wax lu dugg ci sa bopp bi. kenn du la fa jëlee. mais am na ci ñoo xamante ne si ni amour. gis nga l'amour. fekk na réew mi. l'amour gars yi dañuy bëggante ay bëggante yu ñàkk fayda. di bëggante di jël suñu théâtre bi di ko mbubboo. nañ bàyyi loolu. Fall nañ génn ci projet yooyu. jël suñu théâtre bi di ko mbubboo di jéem a dund ay amour gëmloo xale yi loo xamante ne si ni amul. ñu gis beneen fenêtre muy soxorante bi nekk ci seen biir milieu bi peut-être Mbaye Ndiaye da nga koy gis mu def benn projet en tant que artiste au lieu que nga apprécier mais da nga naan non am na lu manqué. da ngay commencé nii non personnage bi baaxul wala nii te dafa nekk loo xam ne dañ koy seetlu bu baax a baax ci milieu bi. du jeex dama ko naan kaas nit dana wax théâtre kat yi bëggante wuñu théâtre kat dañuy soxorante ma naan non kii dafa waxul dëgg. dama ko dund. da nga dem ba dund ko. Fall barke ci Seydina Mouhamed bu ñu dee 190% yëpp waxuñu dëgg. maa ko wax. bu ñu nekkee ñaar téeméer. ma ni bu ñu nekkee ñaar téeméer. 90% yëpp bëggante wuñu. dañu faux dañu hypocrite. dañuy affiché ko ba di zey reggae. loolu dafa sori de da ngay bokk ak nit dañ lay jël ci benn film. bind film bi jël la ci yow en tant que acteur pour nga ñëw jouer. mu soxla figurant. ma dem xëcc benn Serigne Mbaye ni ko Serigne Mbaye kaay nga figuré ma. ñu tourné ba dem. Serigne Mbaye jël téléphone am woo nga xamante ne si ni moom mooy nday film bi. yàq ma faa yàq ba du ma fa jar ñaar dërëm. pour lu tax loolu. wërsëgu jaam yàlla sunu borom quoi yàlla moom mooy joxe wërsëg. moomu ku lekk lu sa wërsëg da ngay fot. te ku romb sa bis sa deewin ñaaw. mais est-ce que comédiens yu bëri xam nañu loolu parce que mooy dégg démb ci benn débat ci mu déggee mënuñu ëpp ci comédiens yi ñu ci ëpp ñoom dañuy jàpp ne art bi moom sañse la ak sexe. ñooñu duñu ay comédiens de loolu foog mu leer ci bopp nit ñi. ñooñu duñu ay comédiens. Fall comédien mooy ñu nekk ci salle yi ñu def ay formation théâtre ñi mbappal ñu dem ci festival yi ñi nga xam dem nañ ci spectacle yi joué ñi nga xam ne rampé nañ ci théâtre bi daj nañ ci lu nekk dañ ne ko ci théâtre gis nga dafa am benn jigéen boo xamante ne fu ma toog damay tudd turam man rusuma tudd turam fenn muy Ngone Mbaye Fatma Mboup kooku dafa nekk exemple la quoi mooy moom ba mu dalee def théâtre ba tey mosoo koo gis ci lu ñàkk fayda mosoo gis fi ñu tafee photom wax ci moom lu ñàkk fayda te bëri na ci ay morom yoo xamante ne si ñu ngi ci ku ci mel ne Ndeye Ami Fall mi ngi def ci théâtre ba mu nekk ci théâtre ba tey mosu ñoo taf photo soxna Bator mii nii di Mbaya mosoo gis ñu taf photo Ndeye Diop noonu yaa njaw keneen xale yi jigéen ñi am fulle ñu ngi ci parce que ñooñu Fall dañoo rampé dañoo def ay formation dañoo fanaan ci école yi fanaan ci mbedd yi fanaan ci àll yi daj ci lu nekk ñàkk a lekk ñàkk a naan xale jigéen yi génération bu bees bii nag moom ñu mujjee ñëw nii dafa ñu théâtre de mais est-ce que tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite salle yi waruñu am beneen xar kanam buñ taxawee parce que tey da ngay gis ku génn télé ñaari yoon fi artistes yi nekk fa ngay fréquenté soo demee Arco da nga leen fay fekk soo demee Thiène festival da nga leen fay fekk est-ce que nekkul ñi jiite théâtre bi ñoom ñoo war a assainir maanaam seggaat ñi nga xam ne ñoom bokkuñ ci ñoom ñu jëm leen isolé ñooñu dañoo néew bariwuñ maanaam ñi jiite théâtre te théâtre rek tax leen a jóg njiit yi nga xam ne théâtre maa yooyu waxtaan de ma ne njiit yi nga xam ne théâtre moo leen ñor. théâtre kese moo leen ñor. bariwul. parce que alxuraanu karim. bariwul fii
njiit yoo xam bu ma wax loo waaye yow. c'est-à-dire que non nañ ñëw foofu parce que da ngay gis ñoo xam ne dañuy créer ay affaire foo dem da nga leen fay fekk même casting da nga fay dem fekk fa ñoo xam ne yow dafa lay leer ñi fukki dërëm wala benn tiroir amuñu ko ci théâtre mais dañuy taxaw imposer que ni ñoom ñooy théâtre te fekk ne boobu benn Mbaye Ndiaye wala waa def sa wareef ñu ngi liggéey lu am solo mais ñoom dañuy dëgg ci loolu duñ bëgg mu jóg kaw. waa Fall ñoom ñooy théâtre bi du ma ko de. théâtre comme neex nga doon ko man maay théâtre ak yomb. mais defal. mais da nga gis nit ñi di leen topp comme si que ñoom ñooy théâtre di leen ko. waaw dañoo am succès Sénégal toppatuñu théâtre succès la ñuy topp. suñu Sénégal gii. toppatuñu théâtre di succès la ñuy topp succès. ku siiw kuy génn ci télé bi kuy génn ci internet bi kuy def ay vidéo muy kooku la ñuy topp Fall toppatuñu théâtre bi. mais est-ce que loolu du yàq jeunesse bi nga xam ne seen gëm-gëm xaw na tuuti par exemple tey bu ñu nee def sa wareef am na ay boo yoo xam ne am nañu gëm-gëm wala yeneen troupe yi am nañu ay gëm-gëm mais am na yeneen boo yoo xam ne peut-être seen gëm-gëm bariwul bu ñu gisee benn Mbaye Ndiaye feeñ benn ñaar woote troupe rek ñëpp dañuy daw wuyu ji ko est-ce que du ñoom ñooy dem ba yàq gëm-gëmu booy yi nga xam ñoom ñoo nekk ci milieu bi. lépp comme ni nga ko waxee lépp rek maa yëg nga ni si ñoom la. ci def. maanaam seen bopp yi nag fees na fees goo xamante ne si nii. ci côté boobu noonu. boo xamante ci côté théâtre de. ci côté boobu noonu fees na fees goo xamante ne si nii xale bu leen déglu sànku. barki Serigne Saliou Mbacke. xale bu la xanaa xamoo des fois damay gis benn maire ni doomam di def théâtre mu ci rey boppam. mu ci rey boppam di def théâtre. ñooñu ñoo tax. Fall mais suñu théâtre bi métier bu noble la. métier bu riche la métier bu baax la métier boo xam ne doomu aadama daf ci tedd métier boo xam ne xaalis bu lew la am. mais maanaam liñ naan ñi bon dañu yàq ñi baax ñi. da ngay gis ko créer troubam laa la wax du mën a teg benn sketch. pour mu tegal la benn bu wax dara munu ko. pour mu defal boy yi benn séance bu leen jëriñ dara munu ko ma créer troupe. parce que succès moo tax. léegi ngay gisaat ci beneen ñu créer troupe bi nga xamante ni moo dafay nekk lu mat 5 ba 6 ñëpp nekk ay xale yu ndaw doon ay jigéen topp sa ginnaaw ngay doxaan kii jël kii bàyyi ba après affaire day mujj dem ba maam xale yi dutu leen mën a jox xam-xam loolu tamit dañ ko dund ci biir troupe yi fii nii ci. waaw parce que da ngaa créer pour xale yi wuy si la nga doxaan leen. da ngaa créé pour xale yi wuy si la ay gel nga woo quoi woote ba xam-xam da ngaa woote pour. da nga ni troupe doxaanante. troupe ñëw ma doxaan leen am na de. troupe ñëw xale bu fi mool ma doxaan la troupe ñëw xale bu fi sexe ma doxaan la. troupe ñëw xale bu jigéen bi fi traversé bëgg a jouer foog nga lang ak man am na de. dama ko daan weddi man mii toog dama daan toog naan lii ñuy waxal du dëgg. mais am na. mani je dis am na. ok. ba tey dañuy desuwaat ci li nga xam ne moom moo di ci banlieue bu Dakar banlieue bi xam nañu li fi nekk ay compagnie néew na mu bëri mais dañuy gis des fois xale yi comme benn genre dañuy jógee troupe bi dem troupe bee mu mel ni day am genre xëccoo est-ce que seen jàngale moo nekkul benn wala seen xam-xam moo ëppante ci biir. waaw moomoo côté boobu noonu laaj nga lu am solo. benn côté bi. ci xale yi la. parce que xale yi xamuñu luñ bëgg. bëri na ci xale yi def théâtre mais ñoom xamuñu exactement ñoom lan la ñu bëgg. ñàkk xam li nga bëgg nag mooy war a bu tey nga dem ci kër gi. bu subaa nga dem ci kër gële bu gannaaw subaa nga dem ci kër gële. beneen côté bi. du ci xale yi de. ci ñun la. suñu génération bi ñun. waxuma ñi fi jiitu. suñu génération bi ñun. maanaam dañuy fàtte démb. dañuy fàtte lu ñu dund ak sunu nawle. dañuy fàtte lu ñu sekk ak sunu nawle dañuy fàtte lu ñu boole ak sunu nawle. dañuy fàtte fi ñu xuus ba toll fi ñu toll ak sunu nawle. topp suñu bëgg-bëgg. mooy man damaa yor ay xale yu rafet. compagnie def sa wareef macha allah barki Serigne Saliou. xale yu rafet xale yu mën a solu xale yu dégg jamono laa yor. barki yonent bi pour samay xale ku leen gis nopp leen. kon li ko wax ji. dégg naa la samay xale yi ma yor. ku leen gis am ci ñoom yëg-yëg. lu leer laa la wax. mais dama ni. bañu ma ko nopp sama xale. bañu ma ko sekk ak sama xale relation. mais da nga koy teg ci fulla ak fayda. da nga koy teg ci ngor ak dignité. parce que dénkaan dafa fort te xale yëpp seen ay waajur ñoo ma leen dénk. bañu ma ci dara nag. am na xale bu nekkoon ci man dafa jóge fi ci man dem feneen. naqari wu ma de. mais naqaree na ma xam nga lan la ma naqaree. mooy yar sa doom ba màgg ñu fokk ko ci yow dafa metti. mais benn côté naqaru ma xam nga lan moo tax naqaru ma. mooy damaa xam ku ko jël fa mu koy yóbbu. lépp may dégg Sénégal may déglu. nañu góorgóorlu nag bu baax a baax mais ka ko jël damaa xam fa mu koy yóbbu kon li nga wax ni lu am la. li nga wax ni léegi li nga wax tout à l'heure lu am la. banlieue bi dafa xat tur bi bari mais xale yi dañuy jóge fii di dem fii mag ñi ñooy xëcc xale yi. di leen wax ni leen am naa lii dem naa fii man la kii maay def lii soxla wuñu leen seen ay cër la ñu soxla. léegi naka ngeen mën def yéen ba booloo ba xale yi mën a am xam-xam te duñ loru ci milieu bi.
yaa ngi wax lu jafe nii. ñun ñu booloo. yaa ngi wax lu jafe. mais yéen théâtre ngeen woote da ngeen wax ne yéen a bokk ndey yéen a bokk baay tout le temps yéen ngeen di dëggal ci nopp xale yi. ak lii ma gis nii man. man dama wax lu ñaaw. ndeysaan du ma toog fu ñuy waxee lu ñaaw. ndeysaan du ma def lu ñaaw du ma toog fu ñuy defee lu ñaaw barki Serigne Saliou Mbacké mais dama ni. yaa ngi wax lu jafe. lu leer laa la wax su mënoon nekk dama naan lu mën nekk la. parce que pare wuñ pour ànd. fi kenn ku nekk sa bopp nga fi nekkal. ku ci nekk sa bopp nga fi nekkal. ba pare du ñu bëri lu ñuy nëbbu. bëgguñu mu feeñ léegi bu ñu boolee loolu day feeñ. day feeñ. wala déggoo wax ji. dégg naa la ma ne ñun du ñoo bëri lu ñuy nëbbu bëgguñu mu feeñ. bu ñu boolee day feeñ ndax benn man. Mbéndou Mbaye Ndiaye. Fall du ma bàyyi virgule. man ku may àndal damay ànd ak yow ci dëgg. mooy fi nga ko teg baaxul dama naan la fi nga ko teg baaxul te ci kanamu ñëpp laa la man du ma déyante. man du ma déyante du ma woo kenn naan ko kaa ñu déyante après nangam ak non damay toog ci digg mbooloo mi man la nañ ko defee nangam ak sangam ak sax am na ñoo xam loolu arrangé wu leen. am na ñoo xam dafa ñu théâtre seen bopp la ñuy def. seen bopp la ñuy def. léegi ñooñu pour nga woo leen ne kaa ñu booloo mënuñu nekk parce que ñooñu kenn mënu leen a génn ci théâtre bi Fall parce que ñoom ñoo siiw ñoom la nit ñi xam. mu des beneen fenêtre mooy ñi ñuy woowee formateur yi fan yi réew mi xaw naa jaxasoo ku nekk yor sa diplôme ni man formateur la maay formé ñii maay def nii léegi ñu seetlu ñi nga xam ne ñoom ñoo jàng théâtre ñoom lañu war a sóobaat ci biir école ñu dem jàngi est-ce que du ñoom it dañu am na jot nañu ñu seetantal foofu noonu. ay formateur yu génn. gars yi bëri nañ ci réew mi léegi de formateur yi. waaw yàlla baax na. mu ne ko yàlla baax xam nga nag gis nga man xam naa moom damay mujjee jaay xorom man li ma gis xaw ma ko. te chaque fois nii rek lay demee xam ngeen ni tey xam-xam daat nay génn fii grâce à Ndiaye xam ngeen ko moom bu baax a baax mais mën leen li ñu desee ci waxtu bareetul naka la fan la projet toll ak création yi. waaw projet yi ñu ngi ci. comme fi ñu ma xamee rek. fi ñu ma xamee mooy samay projet bopp man maa ngi si Ndiaye fëgg jaay. comprendre nga. maa ngi ci Ndiaye shooting. am na projet bu ñuy waaj bu tudd Ndiaye Mbalit. am na yu bëree bëri actuellement ñu ngi liggéey aussi ak waa King Production. macha allah gis na la nga def benn personnage boo xamante si ñu ngi ñaan yàlla mu yokk gën a jëm kaw. parce que loolu day wane ni li ngay liggéey sa ruq am na ñeneen ñu ko soxla ñu bokkut ak sa compagnie loolu yàlla na yàlla gën a dolli mu gën a jëm kaw. amiin dëgg yàlla macha allah foofu moom. comme ni ma ko waxee rek. mooy ñu ngi ak waa King Production def nañ ak ñoom ay projets yu bëree bëri. def nañ ak ñoom yu bëree bëri parce que ñooñu. yàlla moo dogal dañu ñuy yéene borom King Pro daf ma yéene. moom dafa bëgg lépp lu mu def dama ciy bokk. may wax nañ ma xaar foofu xaar ma tamit ci Banlieue Production bi nga xam ni man moom ñoom laay liggéeyal. première chaîne digitale du Sénégal. ñoom laay liggéeyal. man doo ma lool man ñoom laay liggéeyal ndool man ak ñoom xoolal zéro vie ñoom laay liggéeyal. loolu tamit foog nga wax ko mu leer ci bopp nit ñi. loolu foog mu leer. maanaam pour ñu noppalu daal. maanaam pour ñu noppalu man ak Banlieue Production zéro vie. zéro commentaire ñoom laay liggéeyal. loolu loo xam ne si suñu ginnaaw la man ak ñoom. man ak Modou Gueye man ak Roon. ñoo ma ji loo xam ne man ak ñoom zéro vie. yéen laay liggéeyal. barki Serigne Saliou Mbacké ba yéen ngeen ba ma. bis bu ñu ma bàyyee nag ñoom ma ba leen nag. ban message nga mën a teg ci xale yi nga xam ne ñu ngi ci sa ginnaaw bokk ci Def Sa Wareef ak yeneen xale yi nga xam ne ñëpp ñu ngi lay bàyyi xel parce que Mbaye Ndiaye nekkatu waa Def Sa Wareef kese ñoo ko moom ban message ngay teg ci xale yi pour fan lañ mën a jaar ba mën a am li nga xam ne moo seen métier bi. waaw xale yi di leen wax ne nañ góorgóorlu rek parce que ànd yàggul te fu ne lay dogee comme benn temps bi nekk ak Mbaye Ndiaye di liggéey Mbaye Ndiaye am na xam-xam bu mu leen di jox nañu profité jël xam-xam bi ngir ëllëg buñ ko gisatul ñu mën a demal seen bopp toujours loolu laa leen di wax mooy nekkul man quoi nekkul man parce que bu dee man la mën naa xëy yàlla teg ma feer boo xam dootuma jugati mën naa xëy suñu borom def ma tukki dem beneen réew mën naa xëy faatu yàlla rek moo xam kon ñoom nañu góorgóorlu ba jël li ma leen di jox ngir ëllëg buñ ma gisatul ñu mën a demal seen bopp dégg ngeen message bi nga xam ne daal na koy teg moom Ndiaye Fëgg Jaay moom Ndiaye Shooting moom Ndiaye Mbalit yooyu ay projet la xam mën ngeen xaar ici au Banlieue Production dañu lay bàyyi nga daal di tàggoo ak internet yi ndax am nañu mbégte saa su nekk partage ak yow ñu bàyyi la nga tàggoo après waaw fi ma waroon a tàmbalee fa laay jeexale mooy damay jaale sama mbokku comédiens yi nga xam ne ñoo génn àdduna ci fan yi nii di leen ñaanal fa ñu jëm gën a leen fi ñu jugee yàlla xaare leen ci àjjana yi firdawsi ñu nekkoon ay jàmbaar ci théâtre bi nekkoon ñoo xamante ne ni macha allah ñoom daan nañ ñu wéttali daan nañ ñu dooleel daan nañ ñu kàttanal mais nag suñu borom moom bu soxlaa ko soxla da ngay ñàkk waaye nag du ma toog fii ba jug te santuma gërëm suma xarit yi suma soppe yi nga xamante ne ni toujours ñi nga ak man toujours ñi nga ànd ak man fu ma nekk ñu fekk ma fa ñoo may doole ñoo may kàttanal waaye tamit damay gërëm sama benn xarit boo xam ne sama xaritu xol la waaw mooy Tafa tëkkër sabar sama xarit boobu nga xam ni ndeysaan bi ma ko xamee ak léegi yàggul mais dafa ma ji ay teraanga yoo xamante ne nii damay ñaan yàlla gën a saxal suñu ànd man ak moom ba lépp lu mu bëgg ci man suñu borom defal ko lépp lu ma bëgg si moom suñu borom defal ma ko waaw ñi des ñëpp nag ku lim da ngay juum di sant sama yaay yi nga xamante ne moom moo ma fi téye man sama ñaan waajur moo ma téye mais kon heure bi fi daaw naa bu yàgg kon heure bi kenn waxatu
merci beaucoup fidèle internet yi Banlieue Production amoon nañu mbégte ànd ak yéen ci entretien bi Mbaye Ndiaye lañ ci dalaloon ngeen gën ko xam mu Ndiaye Feugue Ndiaye mu nekk gaan boo xam ni gaan bu cool la ku sérieux ci li muy def mu nekk ci benn fenêtre boo xam ci moom li muy liggéey ak li mu gëm moom mooy théâtre ci beneen numéro dinañ ci ñaar ak beneen invité ak ci neneen ci beneen jàngat merci beaucoup fidèle internet yi ñu ngi leen di kontaane jaajëf rendez-vous ci beneen numéro incha allah rabbi